31 décembre dëgganul ci ab jullit mu di ko feetu ndax feetu chrétien la te dafa bokk sax ci jagleeli seen diine te borom xam-xami lislaam yi dëppoo nañ ci ne bépp feet boo xam ne ñi dul ay jullit ñoo ko moom di ca feetu dëgganul ci ab jullit mu di ko bokk ak ñoom dëgganul ci ab jullit mu di ca ànd ak ñoom rawatina bu dee feet goo xam ne tahabud la ci ñoom te mooy ak jaamu lañ ci jublu ñoom lañ gëm buñ ko ci invité sax moom jullit bi dëgganut mu teew ca ndax suñ borom bi muy melal wala bi muy lim melokaani jaamam yi nga xam ne ñooy jaamam ñi dëggal ci alquranul karim daf caa boole ne bokk na ci seeni melokaan duñu teewe ak neen duñu teewe ay caaxaan walladina laa yashhaduuna zuura wa ida marru billaghwi marru kirama ku ñuy wax mujahid nee na innaha ayaadul mushrikin ba tey arrabi ibnu anas lu mel ni li mujahid wax ci aaya boobu moom la ci wax te mooy feeti ñi nga xam ne duñ ay jële nañ ci anas ibnu malik radiallahu anhu mu wax ne yonente bi salallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madinatul munawwara di leen a fekk ñu am ñaari bis yoo xam ne dañ ca daan fo yonente bi laaj leen ne leen ma hada al yawmaani ñaari bis yooyu bisi lan lañ maanaam lu ngeen jublu ci bis yooyu ñu ne ko bis yi kat dañ ci daan fo ci jamonoy jaahiliya yi te mooy dañ ci daan feetu lu jiitu lislaam yonente bi ne leen yàlla jox na leen ñaari bis yu gën seen ñaari bis yooyu kon bàyyi leen ñaari bis yooyu te jël ñaari bis yii nga xam ne moom la leen yàlla jox muy bisu tabaski ak bisu korite kon ñun jullit ñi am nañ ay feet yoo xam ne doy nañu sëkk te moo gën feet gudul moom kon tey ñu cee yam tey sayyidna Omar ibnu alxataab radiallahu anhu daana wax ne ijtanibu aada allahi fi iidihim wattandiku leen nooni yàlla yi ci seen feet yi ñi nga xam ne duñ ay jullit na ngeen leen wattandiku ci seen feet yi na ngeen leen bàyyee seen feet yi teyit di feetu 31 décembre wala baneen feet ci feet yi nga xam ne du ñi dut ay jullit ñoo koy feetu bépp jullit boo xam ne mi ngi koy def mi ngi ndurulu ñi nga xam ne duñ ay jullit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum te ñoom kat seen feet ji nee nañ mooy feetu juddug doomi yàlla ndax ñoom loolu lañ wax wa qaalat an-nasaara al-masihu ibnullah subhaanallah taala allahu amma yaquluuna uluwan kabira kon mbokki jullit yi lii naka la leen ci jullit ñëw mën a toppe lii ak ñàkk xam la wala ak xam la ba noppi féttarlu wala lan la lu muy nduru kon lii man ci laabiire mboolem mbokki jullit yi ngir ñi nga xam ne xëy na nekkoon nañ ci te xamul te loolu laa jàpp sax dama yaakaar ne xanaa len li moom ak ñàkk xam rek la waaye moom kenn ñemewut a xam lii ba noppi di feetu 31 décembre wala yeneen feet ci feet yi nga xam ne ñi dul ay jullit ñoo koy feetu kon foofu laay wàccee sama kàddu di ñaan message bi képp ku ci jot mu yaatal ko ngir mën naa am mbokkum jullit dégg ko jariñu ci te bu boobaa suñ borom dina ko ci fay tiyaaba ju rëy a rëy wasalaamu aleykum wa rahmatullah